bismillah kon ñu fàttali ne rek ba tey ñu ci téere bi nga xam ne mooy masalikul jinaan nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko def mu jëm ci tasawuf di toppatoo xelu doomu aadama ak xolom ak itam li nga xam ne mooy ruuxam di ko tëskee di ko jegeel suñu borom subhanahu wa taala tey nag ñu toll ci bunt bi nga xam ne ci lay jàngale li nga xam ne mooy al fikru muy xalaat moo tax mu ne faslun fil fikrati bunt bi liñ ci jàngale moom mooy xalaat nag lu am solo la mu ne amat tafakkuru fa aydan qad ata min anfusil ashyaai xaysu usbita wa qaala fi l ixyaai qustabiyini inna nihayata simaari diini fi hadihi dunya usul al maarifa wal unsu bil ilahi dikran fa arifi wax na dëgg nee na amat tafakkuru amaa nag bu fekkee xalaat a jëmmi xalaat ci boppam soloom mu ne faqad ata dikk na aydan ba tey min anfusil ashyaay bokk ci li gën a gànjaru ci mbir yi mooy li ëpp valeur ci mbir yi xaysu usbita fuñ ko fi saxale nee na at tafakkuru muy xalaat faqad ata dikk na aydan ba tey min anfusil ashyaay bokk ci li gën a gànjaru ci mbir yi li ëpp valeur li gën a seer xaysu usbita fuñ ko fi saxale daane waxaala wax na moom imaam al-Ghazali fi l ixyaa ci ixyaa ulumuddin daane xus jàppal tabb yi nii sama leeral lan la fa imaam al-Ghazali wax daa wax ne inna nihayata simaari diini naka daytalug meññitum diine fii haadihi dunya ci jili àddina xusulul maarifati mooy amuk xam yàlla gu wér imaamul Ghazali nee na meññitum diine daal diine su fekkee ñu ngi koy topp di def pratique bi la nga xam ne moom lañ mën a tuddee meññitam muy solo sa dëgg-dëgg nee na mooy nga doon koo xam ne da ngay nekk aarif da ngay xam ci sa boroom mooy am ak xam yàlla gu set tey dëgg te leer moo tax mu ne inna nihayata simaari diin ndaka daytalu meññitum diine daal fii haadihi dunya ci jile àddina xusulul maarifati mooy amuk xam yàlla nag weesuwul bu setee ba set lii rek lay doon subaa mooy xam ne jaam nga yàlla di yàlla xam yàlla ba xam yàlla jeex nag du lenn rek lu lay wan ne yow ab jaam nga ba nga xam ne jaam nga taxaw ci ak njaam xam ne yàlla buur la nga jox ko ciru buur loolu xam yàlla ba xam yàlla jeex génnut loolu wal uns wéttilikoo gi nag bil ilaahi ci buur bi zikran ci tudd faarifi na nga ko xam nee na képp ku bëgg a wéttalikoo yàlla nag yaa ngi wéttalikoo yàlla ci sax ci di ko sàbbaal wal unsu bil ilahi zikran faarifi moo tax mu ne wal unsu wéttalikoo yàlla min baati dawaami zikri nekk na ci ginnaaw saxoo sikkar su baree bari mooy tax sa xel tag ci suñu borom subhanahu wa taala footoo la màggu yàlla gi di la fees dell ka di ko xalaat kaw nu bépp di la jàngal suñu borom di la waar di la delloo ci yàlla nee na kon wéttalikoo yàlla wéttalikoo gu toll noonu nee na ci ginnaaw saxoo sikkar lay mën a amee ndax sikkar si moo lay branche la ci sa diggante ak sa borom ci anam gu mel noonu leeraloon naa ko ci ginnaaw ndax li ngay tudd sa xel daf koy jàpp bu yàggee day wàcc ci sa xol moo tax ne wal uns wéttalikoo yàlla min ba'di dawaami dikri nekk na ci ginnaaw dikkar ama taarufu daal ne am maa nag bu fekkee li ñuy wax at taaruf muy xam yàlla kooku fa ba'dal fikrati nekk na ci ginnaaw xalaat waaye boo day fekkee xel mi xalaat te xel mu leer nañ moo xam ne làmmiñ jiitu na ko ci sikkar lu yàgg ba lépp set ci moom xel moom moo mën a idraak ay mbir loo xam ne dafay aju ci suñu borom subhanahu wa taala moo tax mu ne kon taaruf fa ba'dal fikri nee na taaruf yaa ngi koy jële ci ginnaaw xalaat wa axbaroo xibaar nañ bi fawqi fikri saa ci kawe goo xam ne xalaat waxtu képp kawe na ko ibadatu sanati jaamu yàlla ak at mu ënd sa xalaat laazim na nga taqoog taaxata nag topp yàlla nee na xibaar nañ wax ne wenn waxtu képp woo xam ne dañ ciy xalaat màggug sa borom subhanahu wa taala moo kawe at moo jaamu yàlla te ënd xalaat yàlla te wax na dëgg
ndax bañ lay jaamuloo suñu borom nga yóbbu ci sa xel ak ci sa xol looloo taxoon kon at moo defut sa xel ci yàlla donte yaa ngi këpp-këppal benn heure boo def sa xel ci yàlla daf koy gën a màgg kon loolu moo tax mu ne wa axbaroo bi fawqi fikri saa xibaar nañ ci kawe goo xam ne xalaat wenn waxtu képp kawe na ko ibadat sanati jaamu yàlla ak at kon nag laazim na nga taxoog taaxata nag topp yàlla waalam xamal ne bi anna al fikra naka xalaat miraatun ab seetu la li man ñeel koo xam ne amana gëm na bi rahmaani ci yàlla mi rahmaan jàlla màgg na aysu an fu mu fi gaare nee na xamal ne xalaat ci boppam ab seetu la ci nit ki képp koo xam ne dafay xalaat xamal ne xalaat yooyu ab seetu la ci moom loolu wax ju leer la ndax nee na is ngir fikratul fata xalaatu cam si muy xalaatu nit ki turi yi daf koy wan alxasanaat yiw ya nga daf koy wan ay baax baaxam mustabashar muy aji bég ci loolu di góorgóorlu ngir mu yokk waaye tam nag kama turi yi ndikki mu koy wane as sayiaati ñaawteef ya muy ay bon bonam muy góorgóorlu mu ngir mu tàqali ko ak moom nee na xalaat li tax mu nekk seetu mooy boo xalaatee rek mu wan la say baax baax wan la say bon bon su ko defee nga def yitte nag ca lay yokk say baax baax def yitte jëm te la lay tàqaleeg say bon bon kon nee na xalaat moom seetu la daane te wax yi moom xalaat sax naatu kulli taalibil ola mooy melaw képp kuy aji saako ak kawe ci suñu borom rek nee na fokk fekk xalaat mbiram lay doon kon xalaat melaw gaa yu baax yi la foo leen fekk rek xalaat moom seen mbir la min rabbina ci sunu borom mi nga xam ne arrahman mooy yàlla mi nga xam ne mooy rahman yàlla màgg na waalaata kawe na di wax nag ne meññetum xalaat léegi ci kenn ku ne ak tolluwaay bi mu toll ki toll ci tolluwaay bi meññetum xalaatam lii la koy jural ki toll ci tolluwaay bi meññetum xalaatam lii la koy jural yooyu lay leeral moo tax mu ne samratuha li saaxibil irfaani wusuluhu li xadarati arrahmaani aka wax dëgg nee na meññetum xalaat day li saaxibil irfaan ci ki nga xam ne fekk na ko mu xam yàlla nee na meññetum xalaatam lim koy jural mooy teew ci pays suñ borom ba subhaanahu wa taala mooy wusuluhu ak àggam li xadarati arrahmaani ñeel xadarati rahmaan muy pays suñ borom subhaanahu wa taala nee na kii xalaat te fekk muy koo xam ne ilmu maxrifaam set ci digganteem ak boromam kooku nee na ay xalaatam daf koy teewal xalaat yooyu muy lab daf koy yóbbu daf koy dugal ci biir xadaratullahi xadaratu rahman moo tax mu ne wasuluhu ak àggam li xadaratu rahman ñeel xadara boobu nga xam ne xadara suñu borom la subhanahu wa taala nga xam ne da nga toog di fikru di xalaat ba mu day mujj yëgatoo sax nekk fi nga nekk da nga yëg ne soroo dem na dafa soroo demit da nga fa xam da nga fa yëg maanaam ak tuxu lay doon ci biir pays suñu borom yi subhanahu wa taala loolu fikru bu ànd ak xam-xam bu set mën na fa dugal doomu aadama ci soroo kon wa fikratu zuhaadi fi fanaayi dunyaahum wa qillatil wafaayi mu ne wa fikratu zuhaadi xalaatu kuy dëddu ñu àdduna nag ñi nga xam ne dañoo dëddu àdduna ba noppi di xalaat nag fii fanaayi dunyaahum ci jeexuk seen àddina wa qillatil wafaayi ak néew gum néewoo matal kóllëre li taalibiha ñeel way sàkkoom ñeen loolu tooji bu day waral isdiyaada nashaatihim dolli ko seenu cawarte ci gën koo dëdd moo tax ma ne wa zuhdihim ak seenu dëdd rashadan mbir mu dig jub nee na fikratu zuhaad waaye ñi nga xam ne ñu dëddu àdduna lañ bu ñu xalaat ci jeexu àdduna xam ne àdduna day jeex ak di xalaat ni àdduna ñàkkee matal kóllëre ci ñi ko bëgg te di ko sàkku mooy wa qillatil wafaay li taalibiha xool àddina niti boppam yi ko tànn sax nim leen di woree ak nim leen di def ni loolu ku ca xool rek da lay dolli gën a sawar ci woon àddina gannaaw tuuji bu day waral isdiyaada nashaatihim dolli ko seenu cawarte wa zuhdihim ak seenu dëddu àddina rashadan mbir mu di jub nee na loolu lu am solo la ñi nga xam ne dëddu nañu àdduna ba noppi di xalaat xam ne àdduna lu ñàkk solo la day jeex suñ borom misaal na ko du dara
i'lamu annama alxayaatu dunya laibun wa lahwun wa zinatun wa tafaxurun baynakum wa takathurun fi l amwali wal awlaad suñ borom ne loolu lépp kamasali xayshin ajabal kufaara nabatuhu suma yehiju fa taraahu musfaran suma yakunu utaaman wa fi l axirati asabun shadid aaya boobu suñ borom daf cee leeral bu baax àddina ngir nga sànni ko ne ñu wàcc àddina nag buñ ci boolee di xalaat ni àddinay jeexee ak moom àddina ni muy ware nit yi boppam yi ak ni mu ñàkkee matal kóllëre ne loolu daf leen di poussé ñu gën a am cawarte ci gën a dëddu àddina ak wan ko ginnaaw moo tax mu ne tuujibu isdiyaada nashaatihim wa zuhdihim rashadan jàlla wax ne wa fikratul obbaadi xalaatug way jaamu ji yàlla nag fii jamili sawaabihi ci rafetug yoolam bi jàlla màgg na maa tafsili ànd ak maa tafdili ànd ak gënal gi muy ngëneelul suñ boroom kooku nee na tazidu day dolli raxbatan xemmteef lahum ñeel leen fii ci jëf jooj ñuy def maa nashaatihim ànd ak dolli cawarte alayhi ci moom laazim na nga toq waraan ak sàmm nee na fikratul ubaad mooy jaamukati yàlla yi bu ñuy xalaat ci tiyaaba ju bari ji leen suñu borom di négee ngir faye leen ko ak ngëneelul yàlla loolu mu leen nar a defal nee na jaamukati yàlla yi bu ñu xalaatee ci tiyaaba ju bari ak yiw bu bari yu leen suñu borom dël daal tazidu day dolli raxbatan xemmimteef lahum ñi leen fii ci topp yàlla googu maa nashaatihim ànd ak dolliku seenu cawarte alayhi ci moom laazim na nga toq ak waraan ak sàmm wa fikratul aarifi xalaatu aarif bi nag ki nga xam ne aarif billahi la nee na kooku ay xalaatam fil alaay ci xéewali sun borom yi wan noama i fatiri samaan wan noama i fatiri samaan mooy ak xéewali yàlla mi aji bind asamaan nee na aarif moom buy xalaat ci xéewali sun borom yi subhanahu wa taala taziduhu daf koy dolli mahabbatan ak bëgg lil xaq ñel aji dëggu ji ak bëgg yàlla laf koy dolli subhanahu bàkk naa ko rabban mbir mu di buur li kulli xalqin subhanahu bàkk naa ko rabban mbir mu di buur li buurub kan li kulli xalqin ñel bépp mi ndeef ñenn ñi nga xam ne ay aarifun billahi lañ buñ xalaatee ci kawnu bi xalaat ci jamaalullahi gis xéewali sun borom yi ak teraangaam ji ñeen daf leen di gën a dolli bëgg yàlla taziduhu mahabbatan lil xaq subhanahu rabban li kulli xalqi dafa leen dolli lool bëgg yàlla yàlla mi nga xam ne ñi ngi koy bàkk di ko sore lépp luy loolu nag moom wabnu abi jamrata faxlu diini wa radiya anhu llahu kulla xiini nassa bi anna alfikra fi l azmaani afdalu l amali li zil imaani nee na ibnu abi jamrata sax kookee nga xam ne faxlu diin kooyul diini la mooy jàmbaar la ci lislaam radi yàlla gërëm allahu yàlla anhu ci moom kulla xiin bépp jamono ne ibnu abi jamra day nas yaxal na mooy bind na wax ne bi anna al fikrata ndaka xalaat fil azmaani ci jamono yi afdalul amali moo gën ci jëf yi lisil imaani ñel boroomu ngëm ne na xalaat ci kawnu bi ngir mu gën laa muri ci sa digganteeg sa boroom ngir nga gën a gëm yàlla gën a gis kàttanam gën a gis sañ-sañam nee na loolu ginnaaw bu farata yi jàllee mooy moo gën ci jëf yi afdalul amali lisil imaani ci boroomu ngëm koo xam ne gëm na yàlla xalaat yooyu mu ëpp doole ci moom lépp ñu ne ko lu tax mu ne is ngir ilmu naa suñu xam alqatiyu gi aju dogu xam gi nga xam ne xam gu mat sëkkale doon yéen lay sa yaxsulu mënta amee illa bi fikratin lu dul ci xalaat te xalaat gi it bi zihnin ànd akum xel yanqilu moom dana xellu loolu la wax nee na dafa gis ne suñu xam yàlla xam gu wér mënta amee ci lu dul xalaat mënta amee ci lu dul xalaat te day fekk itam xel may xalaat di xel mu set mu wér mu nite mu dara jotut is ngir ilmu naa suñu xam alqat'i gi aju dog laysa yaxsulu du mën a amee illa bi fikratin lu dul ci xalaat bi zihnin cim xel yanqilu moom dana xellu ndax xel moom mooy buntu xam il faut na nga xalaat ngir xam-xam wàcc nii moo tax waxam jooju itam wér na mu ne wa hakada daka noonu al imaanu gëm laysa yasduq du dëggu
illa biha ludul ci xalaat aydan ba tey alaama ci kaw la nga xam ne ittafaqu dëppoo nañ ci nee na waxuma la dara waaye ngëm dëgg-dëgg rek sax mënta wér dëgg-dëgg ludul xalaat jiitu ko ngëm dëgg-dëgg rek xalaata koy jiitu moo tax ma ne wa hakaza ndaka noonu al imaanu gëm sax laysa yasduqu dëggu illa biha ludul ma ànd ak xalaat aydan ba tey xaraamaa ci kaw la nga xam ne ittafaqu dëppoo nañ ci yàlla moom kon ne am na rek nga daal di gëm ne am na nga xam ne sa xel dugg ci maanaam lu ko génnewaat ci yow day yomb moo tax mu ne walay sa tasdiqun déet ak dëggal dëgg-dëgg wala al iman du ceeginu gëm bii ci yàlla dëgg-dëgg goo xam ne bon ay dal fikrate ci ginnaaw xalaat la amee yaa ixwaan yoon mbokk yi nee na gëm goo xam ne ci ginnaaw xalaat la amee gëm googu mooy gëm gi wér gëm googu mooy dëgg dëgg moo tax ne walay sa tasdiqun wala al iman déet ak dëggal wala ak ngëm bon ay dal fikri ginnaaw xalaat yaa ixwaan yéen mbokk yi ka mislil imaan yi muy mel ne gëm badihatan ci jori bii ci moom badiha mooy gëm goo xam ne dina la yàlla am na rek nga daal di gëm ne yàlla am na nee na ngëm googu foo ko fekk du mën a du mën a yem ak ngëm gi nga xam ne borom daf ciy dugal xalaat ba xelam convaincre ko ci ne yàlla lu am la ki nga xam ne dafa xalaat settantal ba daj ne yàlla mënta ñàkk am te dëggantaan yàlla daa war a am ndax li am faw am na ku ko amal te ki ko amal ku kenn wërta amal lay doon nga xam ne dafa xalaat ba xelam ak xolam daj dëgg ne yàlla mënta ñàkk am mu gëm ne yàlla lu am la kooku nee na mënta yem ak mukk ki nga xam ne ngëmam ci jori la dañ ne ko rek yàlla am na mu daal di gëm ne yàlla am na moo tax ma ne fal awalu ku njëkk ga al akmalu moo gën a mat fal tantabih na nga yeew ndax ku mujj ki nga xam ne dañ ne ko yàlla am na rek mu gëm ko suñ maasewaate ci ne ko yàlla amul tam mu weddiwaat ko rek ndax noonu la ko jote woon duggalu ci woon xalaat duggalu ci woon benn xalaat moo tax kooku toujours xañaat ko ngëm day yomb moo tax ma ne wa laysa tasdiqun wala al imaanu bihi bu'aydal fikri yaa ixwaanu ka mislil imaani muy mel ne ngëm gi nga xam ne borom daf ko gëm rek ba di xatan ci jori bihi ci moom nee na ngëm gu am ci ginnaaw xalaat ngëm googu moo dëggu ngëm googu moo wér kon ngëm gi am ci ginnaaw xalaat nee na déet muy mel ne ngëm gi nga xam ne amul ci ginnaaw xalaat dañoo wax borom rek mu daal di gëm wa axbaroo xibaaroon ci ne bi annahu ndaka loolu afdalu moo gën min ibadati dahri ci jaamu yàlla diirub jamono bila xolfin ci ludul ak wuti yaa ngi ko gën a gaar mu ne wa axbaroo xibaar nañ wax ne bi annahu naka moom xalaat afdalu moo gën min ibadati dahri ci jaamu yàlla diirub jamono te andu sax xalaat bila xolfin ci ludul amul benn wuti yaa ngi boobu dana gaar nee na sa dund gépp nga doon ko jaamu yàlla ci këpp-këppal te andu sax xalaat teewlu màggu yàlla gi nee na loolu amul njariñ teewlu màggu yàlla gi lum néew mu ëpp doole loolu nee na is ngir mu de isil fata ida tafakkara qawi imaanuhu xaqiqatan kama ruwi wa dahara alxaq lahu yaqina fa yaxtawi safaa wa tamkina wax na dëgg nee na isil fata is ngir alfata cam si muy nit ki ida tafakkara ba xalaatee rek qawi daal di dëgër imaanuhu ngëmam xaqiqatan ci dëgg-dëgg kamaaru wi ndikk ñu ko nettalee ndax nit nee na bu xalaatee rek ba yàlla amul yàlla gi set ci moom rek ngëmam day gën a dëgër day gën a wér te wa zahara day feeñ alxaqu dëgg la hoo ñeel ko yaqinan ci lu leer dëgg gi day set wécc ci moom bu dee fa yaxtawi dana làq asafa sell ga wa tamkiin ak dëgër ga daa di wax ni wa quwatul imaani kàttanu ngëm dëgg-dëgg bil jabbaari ci yàlla mi jabbaar mi nga xam ne moo not ñëpp not lépp not fépp ne dëgg-dëgg kàttanu ngëm bi qadri taxmiqika nekk na ci kem noo xóotale fil afkaar ci xalaat yi kem noo gën a janale say xalaat ci sun borom foofa fi la nga gën a mën a amee ngëm gu dëgër kon nag fa addim na nga saxal an nadara settantal fii miraati fikrin ci seetub xalaat maxal xilwati ànd ak wéet fil awqaati ci waxtu yi ne kon na nga saxal di settantal di xalaat ak di wéet ci waxtu yi di xalaat di jaamu sa borom
soo ko defee rek yebin kon biir làkka ñel alxaqu dëgg xunaaka foofa boo ko defee rek dëgg gi set ci yow it yaa xalil yow ab xarit li annahu ngeen ndak moom xalaat kat sababu iqaanul xalil yi mooy sababu su wóolu xaritug yàlla ba mu yonent yàlla ibrahima alayhi salaam nee na sun maam ibrahima kat nee na kat xalaat ci la sun maam ibrahima jaar ba dëgg gi set ci moom noonu ko sun borom di misaale ci alquran فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي فلما أفل قال لا أحب الآفلين bana jant ba génne mu wax ko ba mu mujj xam ne yooyu yëpp di yàlla mu delloo boppam ci yàlla yooyu yëpp nee na xalaat moo ko andi kon xalaat loo am solo la incha allah taala buñ jël si waatee rek gën koo leeral bu baax a baax